salaamaaleykum mbokk mi bul fàtte abonné ci sa chaîne Batal TV chaîne bi yéen a ko moom. ñoo ngi direct fii Daaru Naim 2 en face Baqiya ñoom ñooy jocc li nga xamante ni moom mooy ndox fii ci Touba mi ngi noonu ngeen gis li nga xamante ni macha allah moom mooy waa dëkk bi li wër Baqiya yëpp amul fenn foo ci xam ne rek am na ndox actuellement nii ñoom ñooy jocc li nga xamante ni moom mooy ndox ngeen ànd ak Yaa Leen Gën TV ñoom li ñu bëgg mooy ku leen dimbali ñu am ndox fi nga xamante ni macha allah moom mooy fii ci Touba yéen ngi gis li nga xamante ni mooy seen bidon yi ñu yor di jocc li nga xamante ni moom mooy ndox fi nga xamante ni moom mooy dëkk bu sell bii di Touba en face Baqiya nee na li wër Baqiya yëpp amul fenn foo ci xam ne rek am na ndox nee na dañoo bëgg leen dimbali ñu am li nga xamante ne moom mooy ndox macha allah kon mi ngi noonu waa dëkk bi nee na li wër dëkk bi yëpp amul ndox li ñu bëgg mooy ku leen dimbali ñu am li nga xamante ne moom mooy ndox fi nga xamante ne moom mooy fii ci Touba nee nañ li wër Baqiya yëpp amul fenn fa am ndox nee nañu nag am na forage boo xamante ne moo nekk fii nga xamante ni macha allah moom mooy Baqiya mais nag presque li nga xamante ne mooy biir armeelu Baqiya rek lay rootal li nga xamante ne moom mooy ndox li ñu bëgg nag mooy ku leen ci installé tuyau mu dugg fi nga xamante ne moom mooy biir dëkk bi ngeen ànd ak Yaa Leen Gën TV mi ngi noonu waa Daaru Naim 2 ñoom ñooy woo kilifa yi nga xamante ne ñoom ñooy nekk ci réew mi ngir mu dimbali leen ci li nga xamante ni moom mooy ndox danoo root bay bëgg a dee root ba sonn amuñu fenn foo xamante ne fa la mën a rootee benn robinet bu nekk ci forage bi lay waa dëkk bi yëpp di dem te forage ba moo nekk ci Baqiya te waa Baqiya rek lay rootal actuellement ni nee na ko bëgg ndox il faut nga dem ba àgg ci fi nga xamante ni moom mooy fële te fi nga xamante ni moom mooy forage ba kon tey te li bëgg mooy ñu alimenter leen ñu dugg ci li nga xamante ne mooy biir dëkk bi actuellement ni problème mu ndox lan am danoo bëgg ku leen dimbali ci mbirum ndox ngeen ànd ak Yaa Leen Gën TV mi ngi noonu kon ñoo ko gisandoo macha allah Diop Yaatal mi ngi noonu ànd ak waa Daaru Naim 2 yéen a ngi gis waa dëkk bi li ñuy wax nee na ndox la ñu bëgg ngeen dimbale ci wàllum ndox il est temps ñu dimbale ci wàllum ndox ndax ndox moom mooy lépp ndox ci ngay naan ci ngay sangu ci ngay def lépp ndox mooy nit mi ngi noonu lu amul ndox mënut a dox ndox mooy lépp yàlla tere bu lakk amul ndox moo koy fay nettali ma leen ko waaye bu waxante dëgg ñu dimbali waa dëkk bii ñu am ndox wax dëgg yàlla. nga ni forage bi kenn mu seeroot nga ni forage bi kenn mu seeroot te forage bi moom dégg naa Baqiya lay rootal léegi lu ngeen bëgg ñu alimenté leen ngeen am robinet bu mag wala mu dugg ci kër yi mu dugg ci te yàlla tax rek ñu ay jigéen lañ góor ñi moo root jigéen ñi mooy natt chaque jour ñi dem marché kon mi ngi noonu Daaru Naim 2 en face Baqiya ñoom ñooy joccu li nga xamante ne moom mooy ndox fii ci Touba nee nañ Baqiya ak li ko wër amul ndox dana bëgg leen dimbali mi ngi noonu ñoo ko gisandoo macha allah ngeen ànd ca Yaa Leen Gën TV